asalaamaaleykum sama gars yi tey du ma nuyoo sama gars yi fan yee passé dafa am ku fi génnoon jouru tabaski bi passé daal di jël suñu premier ministre bi traité ko de menteur nee na premier ministre nangamkat la waxkat lu dul dëgg la ci façon ba mu ko waxee sax moo gën a ñàng ci façon bi ma koy waxee nii yaakaar naa ne seetaan ngeen vidéo yi mais waajoo di nga xam ne moom moo di Bougass fan yii nii nag dafa am benn vidéo bu ma gis muy circuler yaakaar naa ne nag Bougass jot na nga seetaan vidéo bi Bougass kaay nga seetaan vidéo bi boo paree nga wax ma kan mooy fenkat bu mag bi ndax réew mi benn fenkat actuellement nii moo fi nekk di traîner di lëmbe te buñ seetaanee vidéo bi ba pare di ngeen xam kan mooy fenkat boobu ñu dem te ñëw. Je vous le disais par ailleurs, c'était un rapport très attendu. Il est maintenant disponible. La Cour des comptes a publié hier le rapport du PRODAC. Papa Léon Sarr est dans ce studio pour les détails. Bonjour. Bonjour Mohamed Kandji, bonjour à tous. Les agents de la Cour des comptes ont souligné en rouge les fautes, beaucoup de fautes de gestion dans l'exécution du programme des domaines agricoles communautaires. Et rien que le mot défaut est apparu 47 fois dans le document, le mot manquement 10 fois et les recommandations 46 fois pour un rapport qui fait 79 pages. Mettons d'abord le curseur sur les agents affectés à des postes non adaptés à leur profil. Les enquêteurs ont relevé que le chef de mobilisation non diplômé a été attribué à un lutteur. Les deux chefs du DAC et le domaine agricole communautaire ont été occupés par un philosophe et un sociologue sans connaissance de la matière agronomique d'après le rapport de la Cour des comptes. Mieux, les chefs de division Transport Express AIBD à le BFM alors que le diplôme équivalent c'est Bac+4 ou encore le chef de division logistique AIBD a une attestation de formation au centre professionnel de formation à l'assurance du Sénégal. Le directeur de l'unité de gestion transport international a une maîtrise en communication des receveurs employés sans diplôme. Arroge également les dépenses non justifiées. Par exemple, pour le projet de développement de l'entrepreneuriat au Sénégal, le PDEAS, les enquêteurs ont relevé que 48 millions de francs CFA ont été alloués en indemnité à des agents déjà rémunérés par le budget du PRODAC. C'est le cas pour deux anciens coordonnateurs du PRODAC, Mamina Dafi et Pape Malindour, qui recevaient 5 millions de salaire mensuel, le premier pendant 17 mois et demi et le second 30 mois et demi. Ibrahima Sissoko, le spécialiste en passation des marchés et approvisionnement, recevait 2 millions de francs CFA dans ce budget pendant 48 mois, c'est 24 millions de francs CFA. Et conséquence, les domaines agricoles communautaires marquent le pas. Prévu pour une durée de 8 mois et prolongée de 6 mois, la mise en œuvre du contrat liant l'État du Sénégal à Green 2000 pour la réalisation des DAC de la première phase du PRODAC n'a toujours pas été achevée 7 ans après sa conclusion. Mohamed Kandji, ce sont les mots des enquêteurs. S'agissant des DAC de la deuxième phase, aucun d'entre eux n'a été réalisé. 6 ans après la conclusion de l'accord de financement les concernant, la réalisation de la première phase du PRODAC est caractérisée par des délais d'exécution des travaux anormalement longs. Ce sont les qualificatifs des enquêteurs du rapport du PRODAC. Le tableau est noir, comme on le voit, les anomalies nombreuses pour un projet qui avait pour but de donner de l'emploi aux jeunes. 300 000 emplois ont été promis à la jeunesse. Une synthèse de Papa Léon Sarr. léegi nag vidéo baa ngi noonu yaakaar naa ne seetaan ngeen ko Bougass tamit war naa ñëw mu seetaan vidéo bi ndaxte moom moo ne woon PM du ma jaar si tur bi ngir wormaal ko nee na fenkat la nee na justice moo ko fenloo moo confirmer ay fenam te justice boobu noonu mu ne moo confirmer ay fenam tey leneen lu gën a garaaw moo feeñ tey mooy rapport bi nga xam ne doon nañ laam-laame am na ak amul léegi nag confirmation bi wane ne rapport bi nee nañ ko bëcc ci mbedd mi ñëpp jot ci moom laa leen tegal noonu léegi nag Bougass xam nga yow ba ngay taxaw di wax ne diw fenkat la yow instant boobu xam nga ne yow ci sa jëm yow yaa ngi fen yow instant bi ngay waxee ne diw fenkat la yow yaa ngi doon fen ci jamono yooyu ndax leer na la leeral yàlla ni diw moomu moo amoon dëgg parce que ci dëggam yooyu yàgg nga taxaw di ko ci défendre. man dama gëm ne Ousmane Sonko dafa bokk ci ñi nga xam ne dañ leen yabal ñu bokk ci ñi xeex pour Sénégal. Ousmane Sonko dafa jox sénégalais yi lépp jox leen temps wam jox leen kattan. loolu wax nga ko mais jàppaloo ni bu deful loolu lan nga bëgg mu def. mais le combat continue.
man nekk sàcc moo ma gënal nekk fenkat. xam nga Sénégal ñaata neurochirurgien ñoo fi nekk ñaari neurochirurgien kenn ki cubb la sant kenn ki jóob la sant ay sot man du ma wax lu ma xamul. ñaata neurochirurgien la am. waaw question boobu moom ça fait l'actualité waa xam naa ni moom sëñ boobu waxoon que il y a 2 neurochirurgiens au Sénégal ba lim ay tour xam naa dafa xamul rek mais Sénégal depuis des années 60 fin années 60 ñu ngi former ay neurochirurgiens boo seetee sax ñi dëkkul Sénégal sax ñoo gën a bari ñuy ñëw di former wu di dem mais ñi fi nekk Sénégal en tant que sénégalais di exercer mat nañ ay 27 parce que récemment mercredi bi passé rek am na kenn ku soutenir mémoire am. xam nga Sénégal ñaata neurochirurgien ñoo fi nekk ñaari neurochirurgien kenn ki cubb la sant kenn ki jóob la sant. xam nga ne da ngay fen day fen. Je suis le professeur Youssou Sakho, je suis neurochirurgien. Moi, je suis le pur produit de l'université Cheikh Anta Diop. ñaari neurochirurgien kenn ki cubb la sant kenn ki jóob la sant. li gën a dangereux mooy nit ñi dañuy fen ba far gëm seeni fen. Docteur El Hadji Ndiaye Sy, ancien interne des hôpitaux, neurochirurgien à l'hôpital de Fann, nekkit maître assistant à l'université Cheikh Anta Diop. ñaari neurochirurgien kenn ki cubb la sant kenn ki jóob la sant. La neurochirurgie, c'est vraiment une spécialité qui va permettre, une fois installée à Kaolack, de ne plus référer beaucoup de patients ici. Par exemple, ñaari neurochirurgien kenn ki cubb la sant kenn ki jóob la sant. ci ak docteur Maguette Fa fekk ko. neurochirurgien kenn ki cubb la sant kenn ki jóob la sant. Donc cette activité naissante, c'est quelque chose qu'a souhaité le directeur de l'hôpital, M. Kall. ñaari neurochirurgien kenn ki cubb la sant kenn ki jóob la sant. maa ngi tudd docteur Yacine Ndoye. anesthésiste réanimateur en neurochirurgie fii ci Fann. wax ñuy prendre en charge li ñuy wax anévrisme intracrânien. bi joxe AVC hémorragique yi. du ma la téye ah déchargé wul du ma la téye. loolu jar na. yow lii bu ma koy jooy kenn ñemewu maa wax bul jooy. waaw jooyal bu ma koy jooy nit ñi dañ may bàyyi ma jooy may jooy correct. saaku ngooñ taawu booy lu mu doon jar. nga toog ba tey nga ne diw da doon fen kon déjà fen nga foofu benn fen ñaareelu fen bi mooy diw moomu noonu nga doon wax day fen lam doon wax tey dëgg gi feeñ na muy beneen fenaat kon maanaam su ma la toppee ci fen yi ngay fen day mujjee doon ay fen yu bari yoo xam ne soo ko dajalee rek après du xaj ci sa kaw mais bugaas wala bu goos wala bu goos ay bu goos hop bu gaas wala bu goos y a un fenkat dans la pays y a un fenkat très sérieux mais c'est grave hein gars yi du ma yem foofa dama leen di won benn vidéo ngeen xool ko vidéo bi nag dama bëgg ngeen xool ko attentivement mooy waa ji nga xam ne moo daan toog ci plateau yi di wax premier ministre actuel di président Ousmane Sonko di ko wax ju ñaaw ju nekk dañoo dem ba pare mu fekkante fa ak ki nga xam ne moom mooy le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Faye ba mu ñëwee gars yi seetaan leen vidéo bi sax ba pare après ma ñëw. Ousmane Sonko lépp lu ko dal. na rafet nag gajaga samay propos la non duñ toog si plateau di wax lu neex Macky Sall télé leneen a ci yem samay propos la man la engagé non bu ngeen ma wax li may wax may ma rek ma lijjanti kenn du ma wax lu may wax man la engagé lépp lu dal Ousmane Sonko waaw tey nga ko répété beneen affaire bi mooy non defal naa ko j'assume tous mes propos non en direct lañ j'assume tous mes propos maa ngi assumer lépp lu ma wax ok continue beneen affaire bi mooy dafa fen ñeent fen yoo xam ni ci dossier Adji Sarr wane na ne Adji Sarr moo wax dëgg. Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup. Cheikh Gadiaga. Voilà. Merci beaucoup, merci. Merci beaucoup.
xam nga waa ji am na ci wax yoo xam ne sax dama ko jël dagg ko parce que xam naa ne wax yi dafa ñaaw te bëgguma wax yi ma koy jàllalewaat fii muy doonaat lu bees ci suñuy nopp moo tax ma coupé yenn son yi mais li ci gën a am importance te gën ci am importance mooy waa ji ginnaaw jamono yi mu daan wër ci plateau yi di wax ci kàddu yu ñaaw ci président Ousmane Sonko yëpp pour moom le président Bassirou Diomaye Faye comme ñoom façon bi ñuy buruxloo pour jéem a buruxlu mooy président Bassirou Diomaye Faye dafa baax dafa yaru dafa teey dafa dal ginnaaw yar bi ak teey bi ak dal boobu ñu gis ci moom nag jàpp nañ ne daal moom waa ji à tout moment war nañoo mën a buruxlu duggaaleeg moom ci baaxam googu ak yaram gi mais naa leen xamal benn affaire gis ngeen loo leen di wër ci premier ministre gisoo leen ko xool leen ko ci président 6 la ak 9 Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko ci jukko ci melokaan ci mbaax ci lépp nag fulla ji nga xamante ni moo nekk ci président Ousmane Sonko jukko raw moo nekk ci président Bassirou Diomaye Faye yéen xamoo leen ki ngeen ko seqal sax jàpp ngeen comme nii ni ngeen ko gisee nii mu baax dal yaru nii ngeen yaakaar ne sa waay war ngeen mën a boroxlu nii gis ngeen kii boo leen ko jéemoon a jaxase Ousmane Sonko exemple laa leen jox te loolu mënul nekk ba écarter Ousmane Sonko sax boo leen buruxloo di ngeen fa fekk ay kong yoo xam ne waxuma la ak nag mënoo leen lool de mais li ma leen bëgg a xamal mooy waa ji dafa denc ay bagages yoo xam ne mu ngeeg ay kong yoo xam ne lépp loo leen mas a def ci lu ñaaw fii ci réew mi bu leen yaakaar ne fàtte na ko parce que dafa yàggul nag yàggul de seen wax yu ñaaw yi ngeen doon wër di wax yàggul te xam na lépp te gis na lépp te dund na lépp comme ñu niñ ko doon dundee ñun te bu leen yaakaar ne lenn lu mu ci génnee ci xolam bi am na lépp la téye mais dafa ko boole tekk ak tey ak dal parce que am na nu muy dalee seen kaw actuellement nii da leen di gaañ ndax yàlla jox na ko doole compal ko doole ca dooleem ja mooy jox ko nguur ginnaaw jox na ko nguur nag faaw mu ànd ak intelligence ndax su continue su toppee xolam da leen di gaañ ndax actuellement nii lépp ngi si ay loxoom ginnaaw yàlla looloo tax nag ngeen gis dalam gi ak teeyam gi mais bu leen yaakaar ne fàtte na leen de yéen buruxlu maan yi moo wax ngay ñëw di jéem a buruxlu naan da nga bëgg a nuyu premier président Bassirou Diomaye yow amoo gàcce sax ak li nga fi wax yëpp yow sa waay say émission dafa doon doy waar parce que xeetu wax yi nga doon wax moo doy waar yow da nga doon saaga direct nii di saaga premier ministre actuel di ko wax li la neex buñ la waxee nga ne da ngaa assumé yéen ñëpp nag seen bis moo ñëwagul mais waaj leen seen bopp bu baax a baax a baax voilà buruxlu bi nag bay ba ngeen xam ne mënut a nekk ndax président bi xamee na leen bu baax xam na leen bu baax yéen ak ñun la fii ci opposant ba ci pouvoir kon fàtte xaju fi dem leen ngeen toogi. da nga jox hélas de. waa ñëwal joxe hélas. déet. gasoil naxaate la. ma wan la nag ma wan la ko. oui ok essence la ñu yokk. super carburant bi essence bi. d'accord super bi la ñu yokk. saaku ngooñ taawu booy lu mu doon jar. mais ñi bëgg a tàqale Diomaye ak Sonko nag. tàqale seen sëy yaay yi mooy gën a yomb maa la ko wax de ku ko mënta tàqale mënoo tàqale Diomaye ak Sonko. waaw tas la rek ku tas bee ba pare ñëw tas bi loolu mooy dëgg nañ wax nit ñi dëgg. loolu moo am. foo ko teg ku ma xam nga dafa am lu nit ñi di fawe Sonko yu Diomaye yooyu Sonko dimension boobu sax passé nañ ko xam nga fuñ toll fi mu ne. Sonko mooy Sonko Diomaye mooy Diomaye. Sonko mooy Sonko. waaw Diomaye mooy Diomaye. ndax nit ñi fi mu ne dafa am loo xam ne boo leen ko waxee bañ gëm ko ba dund ko. da nga leen di jël di jàpp ne kii ñoom ñaar du ñu ñaar koo ci dem mooy kooku léegi noo leen di tase ñoom. ba du ndox ak suukar la. Sonko mooy Sonko Diomaye mooy Diomaye. tubarkal mi ngi noonu fi mu toll nii. léegi nag demal nga ne Sonko dama lay tàggaleeg Sonko fooy jaar. moo ma jaaxal. demal ci Diomaye nga ne ko dama lay tàggaleeg Diomaye. moo ma jaaxal. waaw fi mu toll nii lañ ñu tëraloon ci ay.
Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kàttan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci Sirul Masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan moo xam na ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéwén ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xeeti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fag tàmpaŋub waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz